asalaamaaleykum mbokk yi ñi nga am mbégte di leen dalal ci seen xibaaru météo di leen fàttali rek gannax gu kawe goo xam ne mi ngi ci côte Sénégal gi fi mu ne nii rawatina nag Grande Côte jàpp Petite Côte maanaam diggante Ndar Ndakaaru jëm ba boori Île Sine Saloum loolee nag dana fi nekk ba ëllëg ci àllarba bi bu midi jotee ñu leen di ñaan nag ngeen bàyyi xel xibaar yu ni mel ngir mën a aar seen bopp ak seen i jumtukaay ñu jàllee mbokk yi ci li xew ci di des ci xibaar gi rawatina ci jéeri ji dañuy gis que ne asamaan si moom dana bëri niir ci yenn gox réew mi rawatina boori bëj gànnaar ci guddik tey gi le waaye ëllëg asamaan su leer lañ fiy nemmeeku bu ñu xoolee sax ci suñu nataalu tey jëm nag ëllëg ci suba dinañ gis que ne dana ami niir yoo xam ne dana xaw a tas ci dëkk bi rawatina boori bëj gànnaar loolee nag ak ngelaw li nga xam ne mooy jógee boori bëj gànnaar tax na température bi wàññeeku bu baax ci réew mi ñaar fukki degré ak juróom benn mooy température bi gën a kawe te ñu ngi koy séntu ca boor yi Ndakaaru fu dul foofee nag température yi dana dal ñaar fukki degré ak ñeent jëm ba ñaar fukki degré ak benn mbokk yi jëm ba ñaar fukki degré ak ñeent mooy gën a fës ci réew mi rawatina boor yi bëj gànnaar ak boor yi bëj Saalum waaye tamit température bi gën a néew ñu ngi koy séntu ci fukki degré ak juróom ñeent ca boor yi Kédougou waaye tamit ñaar fukki degré ca Kaffrine ak boor yi Bakel ëllëg mbokk yi dana wéy di tàng waaye tamit température yi dana wàññeeku tuuti buñ ko méngaleeg liñ daan faral di am waaye tàngaay bi dana fi des rawatina ci diggu dëkk bi jëm ba boori penku fanweeri degré ak juróom ñett jëm ba fanweeri degré ak juróom ñeent wala sax mbokk yi ñeent fukki degré yu ñuy xaarandi ci boori Kaffrine muy température bi gën a kawe ci ëllëg ci àllarba bi ci diggu dëkk bi lay doon boori Kaffrine li des ci dëkk bi rawatina boori bëj Saalum fanweeri degré ak ñett la ba juróom diggante Casamance jëm ba boori Kédougou fanweeri degré ak benn muy température bi gën a néew dinañ wéy di ko nemmeeku ca Ndakaaru nag ngelaw li nga xam ne mooy jóge ci géej gi mooy wéy di fa des ci boori Ndakaaru ba tax na température bi xaw a dal waaye teewul diggu bëccëg gi dana xaw a tàng ci boori Ndakaaru mbokk yi ci tënk rek ul bi muy gànnax gi dana wéyandi ci côte sénégalaise yi ba ëllëg ci àllarba bi bu midi jotee ci diggante bi nag dana tàng ci biir dëkk bi dana tàng lool rawatina ci diggu dëkk bi jàpp boori penku li ma doon xibaar yi ñu jeexalee suñu bulletin wu tey nag jëm ci yenn ci xibaar yoo xam ni kuréel gu mag gi tënk wàllu météo ñuy organisation météorologique mondiale moo ko génnee ci fan yi weesu wax ci jëm ci at yii di ñëw naan la jaww ji di tëddee bu ñu xoolee fii lu toll ni 560 catastrophe mooy ay jéeye yoo xam ni ci météo lay ci wàllu tàng bi muy jaww ji ak géej gi lay sokkee ko loolee lu toll ni juróomi téeméer yu ñu toftal juróom benn fukki jéeye ñi ngi koy xaarandi fileeg 2030 ci at bu ne donc at bu ne ñi ngi séntu lu toll ni juróomi téeméer li ñu toftal juróom benn fukk ci ay jéeye yoo xam ni mën naa laal adduna bi dinañ ko gis at mu ne jëm fii nag ñuy jëm ci 2030 jéeye yooyu mooy xeetum taw yu indi inondation waaye tamit maral gu metti te ñàkk ndox waral ko waaye tamit tàngaay bu metti ba mën a indi ay daay ak lu ni mel loolee day wane que ni dana gën a fës ci at yi di ñëw rawatina nag bu ñu demee ba bu ñuy jëm ba 2030 mbokk yi leneen ci xibaar muy maanaam système d'alerte précoce muy jumtukaay yi ñuy teg pour mën a xibaar population bi ci jéye yooyu buñ ko tegul ci xarala yooyu bu fi nekkul ci dëkk boo xam ne new fi loolee nag mën naa indi ay xeetum gàllankoor rawatina sax ay nit yoo xam ne mën nañ ci faatu te buñ ko xoolee buñ ko méngalee ak dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo am jumtukaay yi ñuy mën a jàllale xibaar yi foofee seenuk dayoo ci wàllu faatu dana néew buñ ko méngale ak ñi nga xam ne ñoom seen jumtukaay taxul a demee noonu ñooñee wàllu faatu jëm ci jéye yooyu dana ëpp juróom-ñetti yoon ñi nga xam ne nag jot nañu am jumtukaay yi nga xam ne mën nañ jàllale information yi lii nag liñ leen ko baaxee woon rek pour wane daanaka ji évolution wu changement climatique bi ak fi nga xam ne fa lañ jëm ak dayo yi nga xam ni moom la jéye yi nar am ci àdduna bi di ñaan nag ñu bàyyi ko xel ngir mën a aar suñu bopp ak suñu jumtukaay jërë ngeen jëf